ngeen man ñu nek abonné len té aimé assalatu wassalam ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mangi doore kaddu gi di nuyu sang bi diko ziar diko magal bu baakha baakha baax te diko massaw tamit xamna ne jamono ji dina xawa metti ci mom waye mbeg deg banex la kon dañ koy sante yalla bu baakha baakha baax di nuyu ñepp ñi nga xamantene tew nañu fi di ay kilifa doore ci cheikh mohammedul bashir abdou hadr di porte parole khalif bi di nuyu soxna mam khari mbake murtala di nuyu seyng das poroxan di nuyu seyng koso muntaha ak njabootu serigne bi yépp ñi teew ak ñi teewul di sant yalla gannaaw bu ñu maye ñu fekke bëssub xéewal yi ñuy dem may ñu tamit ñu and ci wër gu yaram ak dal ko ba mu oyofal suñu tank yombalal ñu ko ñun ñepp ñi nga xamantene ak ñima bëggona andal ñu tew fi sa kanam mbacke di la ziara di wax suñu mbegte gu reey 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 gu ñu am ci gannaaw buñ fi ñëw fekk la fekk njaboot gi yépp te di jublu ci bëss bo xamne avant mu doon jot la waxoon premier ministre na xool ak yenn ministre yi nga xamantene ñoom la seen loxo gën a dugg ci li defar ci li yombal ci li màggal lépp li nga xamantene ci bés bii lañu jublu rawatina ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ndax dafa tombé ren màggal gën a kat ci nawet ak ministre des transports ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ministre de du commerce ak ministre yépp nga xamantene ministre de l'intérieur de l'urbanisme ak ñëpp ñi ma andal daal ak ministre microfinance yépp ma gën a sax yaatal délégation bi ba ñi nga xamantene dañuy ñëw dem leen ne nañ fa delluwaat ndax demoon ngeen pour wax li ngeen li ñu leen santoon fan ngeen ci am lan ngeen ci def ak naka ngeen di waajalee diwen insha allah rabbi ba jafe-jafe yu fi nit mën di dajeel diwen mu doon loo xamantene lu mu fi dul fekk la wala tamit bu ko fekkee mu oyof lool ndax nu muy wàññeeku loolu moo waral délégation bii ma àndal te nu ma toll rek xeeb naa ko ndax fii mënuñu fi def dara loo xamantene doy nañu bu mu am satisfaction liñ ci def rek luñu xeeb la di la sant nag ci yóbbante yi may dégg nga koy yóbbante sëñ Mbass te mooy woo di ma ko wax muy sa jàppandal ak say ñaan ci réew mi soxla nañu ko yaakaar nañu ko kon dañuy sant yàlla gannaaw biñ ko amee te mu dakk te mu sax dakk nag ànd ak yéen a gu yaata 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 gu sell nga jëmale ko ci ñun jëmale ko ci réew mi kon alhamdulilah rabil alamin ñun tamit dañuy delloo di sukk di ñaan sunu borom mu may la wér gu yaram gu dëgër a dëgër a dëgër te may la gudd fan ba fi nga féetee di gunge njaboot gi nga mën ko gungee fu soree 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 lépp ànd ak taw fi ak xéewal bés bii ñuy dem nag bés bu màgg la te lu ci nit wax rek lu mu bàyyi moo ëpp ndax borom bés moo toll noonu kon lépp li nga xamante ne waxoon nañu ko ci côté engagement gouvernement lépp luñ ci mën def nañ ko te dañuy compte def ba keroog bés bi romb ñu continuer di def pour bu bés bu ñëwaatee mu gën a fekk ne lu bëri ànd nag taw fi fii incha allah rabbi tànk yi moo ne kon li nga xamante ne waxoon naa su ma ñëwee naa la ko feddiliwaat ndax yàggu rek jaar naa fii doon la ko wax te nañ ko waxtaane woon noonu lañ ko jëfe te liñ ci def rek li ci liñ ci am yéene def moo ëpp maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziare si la wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régle problème ndox définitivement Touba ak régle problème assainissement définitivement Touba te sama mandat gii ma yàlla natoo ci kaw Sénégal
lol moy sama premier projet bo xamantene baral nako bu fa bu fu meuna yam pour ñu mën ko gaawat commencer ndax li doon problème bo xamantene dafa fété gënoti inshallah rabbi yalla dina ci may ndam ndax ñaan nañ ko ko yaakar nañ ko ci té ñaan ñi ci ñaan tamit ba barkel ko yaak am nañu ñu yaqine dinañ ci am ndam bu soobe yalla mu doon tawfiq ak noppolu ci population Touba waye yenen population yi nga xamantene projet bi nar leen traverser muy Thiès muy Mbour ak muy Dakar lepp nak ay xéewal la rek ay xéewal la té wax deug yalla ki nga xamantene mom bëss bi leppam ay xéewal la leppam téranga la té leppam njangal ak défar ruh ak défar doomu adama ci lool lañuy gor gorlu ci liñu yalla denk di roy ci mom lu bari té luñ ci roy rek luñu mëna gëna roy ci ëppati ndax wax de yalla xéewal kess la lañu andil ci lo xamantene roy way la kon sant na yalla bu baaxa baax bi mu téwlo fi li ñaan mo mayat ñu téwaat ko ay at yu bari té sa ñu fi ñëwé rek ñu am ñun ci suñu bop mbégg té def li nga xamantene dina yombalal talibé bu fi ñëw bës bi nga xamantene kenn bëggoko woté ak fo mënta nek bi réew ak bitim réew kon salaamu alaykum wa rahmatullah.